tañu suñu xol yow rek la deug deug bëgg nañ la té mo soñu war ben yoon suñu lettre ben nañ ko ba postel ko nga jot ko lire nga ko tontu ñu ne nga jo may di modi yow goru ana bëgg nañ la goru ana bëgg nañ la goru xadi sopp nañ la goru xadi sopp nañ la dété ñu yi sargal nañ la dété ñu yi sargal nañ la amul lu ñuy téré ñu bëgg la ma tej ñu ci kasso bi bëgg nañ la Senegal gisul dara sonko rek suñu xol kan mo koy dundal sonko rek Afrika kan mo koy neexal sonko rek wuy dañu la bëgg wax ni gënal gaaw na ma nañ la wuy Malik biram sul lay Cheikh Tidiane yek si nañ goru ana bëgg nañ la goru ana bëgg nañ la goru xadi sopp nañ la goru xadi sopp nañ la dété ñu yi sargal nañ la dété ñu yi sargal nañ la amul lu ñuy téré ñu bëgg la ma tej ñu ci kasso bi bëgg nañ la sonko kay ma bëgg la sama xol yow rek la dara taxul bëgg nañ la lu yag rek dëgg la TikTok bima nekke say ma xey di la poster patriotique di ko aimé li dem ay jomay fay ba tax na sa wa bañ ak say dëkkëndo xam nañu lolu gis nañu lolu ci yow mané nit nak mbokk lam té nak Mohamed Sow da bëgg wa koñam bala am rek da lan ma wa koñ yalla dé ñu bëgg ay ñu leen di nuyu ñu nekk ci campagne campagne électorale présidentielle bi nga xamantene tay ji fi di jëm ji di jomay fay mom lañu bëgg fal président de la république du sénégal tay nak ñu ñëw fekk fi ay magi pasteur fu bar ñi ñu bayyi seen yité and ak seen doom and ak seen ay doom ndaysan nekk ci caravane bi nga xamantene moy campagne présidentielle bi ah gay damay daal di ñëw ñu ak ñom bayi len yeug yeug bi ñu am seydina ousmane sonko ba mu jaral len ñom ni ay suñuy pap suñuy mam bay sen ay yité ñeu and ak sen ay doom ci caravane pap ma ngi len di nuyu kenn ku ci ne turam ak santam kep ku ci mëna wax rek bëgg jité rek na kenn ki jël micro bi wax assalam alaykum xamna di sante yalla bu baax di wax ni gis ngeen ñi taxaw ni une partie des magi passef par ñi ci ñoo taxaw ñun nak engagement bi ñu jël l'engagement bi ñu jël envers Ousmane Sonko et son parti moy rek pour redresser ce pays là de nu bëgg li nga xamné mom luñu daan dund depuis 1962 notre indépendance ñu joggé ci lolu démat ci benen phase gis na ñu les différents régimes qui sont succédés ici dara dafu ñok fi lo xamné man na tax ñu le secteur va la développer motax le discours nouveau d'Ousmane Sonko bi nga xamné mom la andi ben politicien musu ko andi ben politicien musu andi lu mel non un discours bo xamné liko teul li base bi c'est la vérité c'est l'équité c'est la justice lolu amul ben ki buñu ko massa wax il y avait que deux théories bare nak politicien bo xamné da nga taxaw mom mu dooro le programme waxtanal la waye ki dafa boré programme ak jëf le programme bi xamné passé aduna ko légui budget ak espace yépp da ko chiffrer ni mu ko chiffrer da na am mode de financement bi do nu am ben endettement extérieur lepp fi lañ koy financer au niveau de notre programme boko mo financer donc lolu amul ben politique bu ko massa def c'est innovant test de cabine ko bëgg def il faut nga innover li ñu gis bobu ba légui c'est un sénégal où ay catégories professionnelles ñoo fi nekk ak ki mo xaliss bi ko lek Ousmane Sonko limu bëgg moy xaliss bi bu non ben deureum ko ci waye wara man am nga am ko ci parce que sénégal ga dëkk c'est ça l'optique bi nga xamné mo andi nit ñi au niveau de passef passef xolal ñu bari ñuy jël ay prise de parole dinañ tok né man mouvement politique waye dama dégg Ousmane Sonko kenn waxuma ay waxam dé dama dégg mu convaincre c'est ça Ousmane Sonko
Donc ça veut dire que il a un discours nouveau. Il a des approches nouvelles. Ab doxolin bo xamne dafa bes bu wote ak lo xamne bobu ba legi won la gis Ousmane Sonko ñepp ñoy jël seen alal diko jox ba paré pour wotal ko ñepp jël seen alal jox ko ba paré naka yoré wotal de l'autre côté ñom ñoy joxé halis pour ñu wotal leen une innovation da ngay dem marabout de di jël kamil jox la nana nga ci jang alcorane ñi ci dess ko lo len di jox dara ñu amuñ ku len jox xaliss pour ñu voter len amuñu ku len jox ay kamil pour ñu parce que sel ñu sel go xamne man nañu sax alcorane waye sel ba war ba tax nañu jël seen kamil di la ko jox gisunu ko ci yeen ci ñen nañ Ousmane Sonko lay ko moy tey alcorane bi diko toj diko wax diko jofé nak bolé ci lolu mo andi ñu fi ki xamne day jox xaliss pour ñu wotal ko ak ki xamne dañ koy jox xaliss diko na man yow lay wotal duñu benn way toute la vérité c'est ça Ousmane Sonko yanako yalla jappalé té liñu wax ci Ousmane Sonko liñu né jomay moy sonko sonko moy jamay c'est ça la réalité donc jomay mi ku ko wotal wotal nga Ousmane Sonko ku ko wotal wotal nga sa bop pour l'intérêt général pour intérêt bo xamné Sénégal yépp ñokay bok amul fi la deuk fofu lay défar amul feulé duñu ma faral duma fa def non non son Ousmane Sonko wessuna lolu amna ku doon wax ci prison biñu démé prison amna ku leen andé won ben lo article yo xamné ay néw sucre et cetera et cetera bu ñëwé Ousmane Sonko fa wo ku ñu wax Babacar Ndiaye naka ñawal distribuer bamu koy di commencé distribuer mu rekone dedet arrêté la dama nga répertorier li xamné mo nek ci club yépp mu rek ah way da la metti mu rek defal mu répertorier yépp commencé di joxé mu rek dedet ko jox bindal ko parce que dañu bëgg bu ñu génné ci fi kan ñu joxone club bi ñu présenter ko li nga xamné dina xamné dé mo ñu joxone ni ak ni lañ koy utiliser lu ko na leer lo On va développer en deux ans. En deux ans, il n'y aura plus de vol, il n'y a plus de magouilles, la justice sera mise en place. Pour développer le lieu de la police. C'est ça la réalité. Jerejef fa ñi ñoy magi pastef bu bar ñi vraiment nonu la tourner gis ki nga xamantene ben bayfal la ben talibé la talibé yalla la ñew direct ci man nema xol dafa xulli li ba paré nema ah jomay fay man ki la andal ba paré di expliquer mané ko haral di nga mëna wax ndax nak fi ku and ak Ousmane Sonko bëgg jomay fay dañ lay yakamté talal suñu micro papa na nga def may sante yalla ba tour bi ak sante bi Mamadou Lamine dekk Barni Kip Barni Kip waaw dama di dama ñew ci man attaquer ma nema damay xol li nga yor nga xol ba paré nga may wax sa bëgg ci Ousmane Sonko est ce que mën nga ko wax Assalamualaikum mbokk pastef vive pastef vive pastef vive Ousmane Sonko vive mon camarade Baptiste ñu fay ñëk bar ñi quoi ñu ñoo bëgg Sonko pour changer système bi quoi parce que le système que ndoko wa ben doom adama man sama âge suma tollu ni amna 60 ans duma taxaw naan damay fay ci n'importe quoi Sonko dañ ko bëgg quoi bëgg changement réew ni lota jeunesse bi top ko quoi ñun prenne nañu bu yak ñun ñu ngay suñu carte membre ñun dañu jënd ay carte membre ngir Sonko ñun néw ñu fofu di def n'importe quoi sama collègue bi nak sama rak la mom lu mu dugg dama sey japp ba dem ba jeex Sonko tay bu ñewé Barni wa Barni amna fuñ ko fat jamaay bu ñewé Barni wa Barni amna fuñ ko fat parce que nous sommes là fi lañ dëkk du do fi mag fi yaro fi bu fekké sa marche ñu xam na ci dara bu fekké sa pas marché ñu xam na ci dara ñun ma suñu gënné Barni geej fi lañ daan liggé ay atté ak di tedd bon tay ji mu na am nak buñu ñëwé gi Sonko ko melni Sonko gentleman bu melni Sonko ñun dañuy and ak mom avec ki mo fi tek ni Sonko bu mu ñand won Mousse Mondaw sax dañuy and ak mom pap nak bu mako wax dara parce que pap bu mu créé parti bi dafa yagg torop ba paré demandé ñu la ngeen di am ay carte membre ñu dem jënd ay carte membre bon tay bu ngeen ñëwé bu leen nexé sangane bañu def n'importe quoi parce que nous sommes prêts tous les sénégalais
tous les Sénégalais là wa lepp ñu la wa ak sa mbokk bambara yi ak sa mbokk bawla yi ak sa mbokk sére yi ak sa mbokk tukulor yi tukulor yaangi Dakar wa tukulor yaangi ci biir lebu yi bon nak changement lañu bëgg pour sono ndabat yi ëlëk ëlëk ñu mëñu taxaw parce que ñi amaguñu garantie amaguñu fuñu leen tej démer yeneen nak am ay fuñu suturo parce que yalla ci suturo lañu santé ñu ngi ci démer dé nous sommes des pêcheurs geej lañu xam xamañu leneen def nañ ci ay 20 ans ci geej gi mais buñu démé ay 5 ans gisatuñu ñu japp jeun gis ay bateau du japp jeun wi mais vraiment man damay xol na système bi c'est pas bon bon si système wu sonko moliye Sénégal partout mom lañu andal sonu sénégal yaanu ya defa jamm li ngeen di def ne bu len nexé ngeen bañ ko def nous sommes prêts depuis 10 ans bala 10 heures la wax de bala 10 heures jamaay ñu yobbu ko palais de justice ne Macky Sall va parti wala ti res nañu dimbali ngeen yaana mu tok mané liggéey ak jamaay parce que boy lo xalé la way mag ñi dimbal leen xalé yi mag ñi dimbal leen xalé yi te yalla tax mais xalé yi ëlëk dañu bëgg dara xalé yi am nañu xalaat tay xola barñi fi bo gisé fi bor bi ñu jël ni mais lan lañ ci am amuñu fa dara xolal central bi benn wa barñi liggéeyu fo mais lool dafa metti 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 dafa yeen ko def de nga xol ci ko sim encore lan lañ ci gagné non wa barñi lan la wa barñi gagné fi pay ñono yoron demba ba tay ñono yorat amna ay bonne volontaire yu melni mon frère la buñu woné yoon wi dañuy and ak mom mais jere jeuf yalla neen yalla dafa jamm ñu dajé waat man ma la ko wax ñu dajé waat palais justice inshallah jere jeuf vive sonko tous les sénégalais vive jamaay fay sama mbokk solo yi yeen xam na geej neexatul bon jamaay ne ginaaw yalla mom lañ fi déssé il est jeune génie sénégal yeen ko yor man ñi lek ngeen ba sour nan ngeen ba mandi dem ngeen salatul fatih yaay ji fele sa jakka ja ak jumaa yi ngeen defar ko wassalam ngeen bal ma ko nak oké inshallah lawin sama dekk na le se doit impérativement de faire le bon choix. Le bon choix, moi, la coalition Diomaye Sonko pour les élections présidentielles de mars 2024. Comme les Sénégalais, comme les Yenwa Talikaro, comme les Yenwa Guinaouraï, nous nous l'avons dit, si vous avez le bon choix, vous avez dit par rapport aux élections présidentielles. Parce que le pays, si tout le monde est là, c'est un tournant décisif. Parce que c'est le monde. Au Sénégal, 60 ba légui bobu ba légui changement mënul am té boko sélo état yi nga xamanténi Sénégal jëlon na ñom indépendance tay économiquement parlant bo démé séni réew wala tollu ñu fo xamanténi ci développement romb nañu lol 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 Sénégal kon nak tournoi bi ñun Sénégalais waru ñu ko raté gis nañ coalition bo xamanténi ñom dé li leen ñor moy que chaque Sénégalais fi mu nekk ci dundam lepp luy akham ak yellefam ci komu rew mu jot ci bu ngeen dege ñu nan projet bi pour sonko boko don tank tay du len lulul sénégalais bu ci nek li akham ak yellefam ci kom bi nga xamantene mo am ci rew mu jot ci ñun de la coalition Diomaye Faye pour les élections présidentielles de mars 2024 li ñu bëgg moy suñu ñëli ci sénégal moy ñu fexé ba sénégalais bu ci nek bo fébaré faju Sénégalais bu ci nek bo bëggé voyager wala nga bëgg déplacer do am ben jafé jafé Sénégalais bu ci nek bo jangé ba paré am sa compétence am say diplôme na liggéey tranquillement dañu bëgg également Sénégal bo xamanténé non matière première yi ñu fi am muy ci walu mbay mi muy ci li fën ci sous-sol bi muy gaz muy pétrole muy zircon ak bép matière première bu mënti doon ñu mën ko transformer ci au niveau local transformer ko ñu am ay idée de transformation ce qui fait que le secteur secondaire bëpp jeune bo xamantene jang na ba paré wala am le métier da na mëna liggéey facilement liñu bëgg moy ñun la coalition Diomaye liñu bëgg moy Sénégal
dañoo bëgg suñuy ressources duñu nangooti ñu jël suñuy matière première di ko transformer à l'étranger ñew duñu ko jaayaat Sénégal tay bokay xol amna buuy amna bisap amna orange amna lepp lu mu wara am mais tay ka tay war nañu yéwo Sénégal tébu ciof gëna yomb à l'étranger ko Sénégal lolu jaaduul lolu lepp nak liko waral moy dañu am ay njir yo xamné dañu télé dañu am ay njir donc bi moy xob bu baax wi ma len koy présenter ci image bi yene ci gis Bassirou Diomaye Faye japp la né Diomaye moy Sonko parce que ñun ñep xamné né Botor mo def ay pexé def ay pexé def ay pexé ba éliminer Ousmane Sonko waye nak dafa joom parce que bi mo éliminer Ousmane Sonko ñu nit def lañ suñuy pexé def suñuy pexé ba fal Bassirou Diomaye Faye ma ba ngeen tajul mako kon nak comme nima ko waxe legui fofu lay danalé na ngeen xamné am ngeen ben occasion bo xamantene bu ngeen ko raté di ngeen togal lu mu gatt gatt juroom ben fukki at pour man amat occasion bobu bu ngeen ko raté xalé yi tay buñu maggé dañu am ay jafé jafé ci walu jang dañu am wara am ay jafé jafé ci walu faju dañu am ay jafé jafé ci walu leggey dañu am ay jafé jafé ci walu nekkil dañu am ay jafé jafé ci walu dundin té loolu la liko changer moy liko mëna changer moy ngeen fexé ba kéro bu dimanche au soir du 23 mars 2024 ngeen fexé ba jël enveloppe ci duggal ci xol bu baaw yi ba ba ngeen jërë ngeen jëf merci à tout le monde bu ko jëlé rek inshallah suñu lepp dina faju Sénégal li fi am ak bari suñu doom sonn nañu suñu jëm sonn nañu suñu jërbaat sonn nañu xalé yi bëgg nañu mais dañu xamul luñuy def mais bi sonk ñëw la xéni ñëpp dé yalla ka yalla may ndam ci barke rasulullah sallallahu alaihi wasallam